alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لا يمنعكم من سحوركم أذان بلال. حدثنا عبيد بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر والقاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أن بلالا كان يؤذن بليل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم فإنه لا يؤذن حتى يطلع الفجر. قال القاسم ولم يكن بين أذانهما إلا أن يبقى ذا وينزل ذا. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على وسلم. buntab waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu mu leen teree xëdd nodd ak Bilaal mu ne jëlee nañ ci Naafi mu jëlee ci Ibnu Umar mu jëlee ci Qaasim ibn Muhammad mu jëlee ci Aïchata radiyallahu anha ne Bilaal guddi la daan nodd mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kulu washrabu hatta yu'azzina ibnu Maktum man lekk leen naan leen ba Abdullah ibnu Maktum ñëw moom nga xam ne mooy noddu gu mujj salaat xayru min ndax moom daanu noddu fekk fajar xarut mu ne wax ji nag bokkul ci xadis bi waxi Qaasim li mu wax ne seen diggante kii eeg kii wàcc la loolu xëdd xaju ci moo tax ñi wax ci xadis yi dañuy wax ne mën naa nekk Bilaal bu noddaan ba pare toog fa muy nodd di fa jàng ay ñaanam di fa tudd yàlla di fa julli bu wàccee nag kii eeg waaye diggante fii kii wàcce rek kii eeg foofu xëdd xaju ci te beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne laa yamna'annakum azaanu Bilaal fa inna Bilaalan yu'azzinu bil-layli li yuqida an-naa'ima wa yarji'a al-qaa'im Bilaal bu mu leen teree nodd ndax Bilaal guddi lay nodd ngir lan ñi doon naafile guddi ba tëdd kafaat nelaw balaa fajar a xar pour mu ñooñu ñi doon qiyaamul layli ba sonn di noppalu tim ñi delluwaat ci seen julli kon kii guddi lay noddu kii fajar xar lay nodd wax ji daal mooy man nga di lekk ba fajar xare te boobu fajar xar li ko doon tegtale mooy ibnu ummi maktum noddu nga xam ne mooy noddu gu mujj. باب تعجيل السحور. حدثنا محمد بن عبيد الله حدثنا عبد العزيز بن ابي حازم بن سهل بن سعد رضي الله عنه قال كنت أتسحر في أهلي ثم تكون سرعتي أن أدرك السجود مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب قدر كم بين السحور وصلاة الفجر. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا هشام حدثنا قتادة عن أنس عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال تسحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة قلت كم كان بين الأذان والسحور قال قدر 50 آية. buntab taajil gaawal xëdd moom la ko buntalee loolu it jaaxal nañu ndax li nga xam ne mooy sunna mooy yeexee xëdd am na ku ñëw ne sayyidatuna Aïcha diw dafay gaawee dog di yeexee xëdd mu ne loolu mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tim la imma yi d'accord waroon na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dëgg ñu leen nekk ci xiw fekk yéen a ngi gaawal dog mooy sunna waaye yéexee xëdd mooy sunna kii nag xadis yi dafa wax ne bi Xaasim jëlee na ci
Abdul Aziz bin Abi Xaazim jëlee na ci Sahl bin Saad radiallahu anhu mu ne daan naa xëddee ci sama kër topp ma gaawtu pour jot sujjóot ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sax dafay tegtale yéex xëdd rek lay tegtale ndax bu fekkee ne xëdd na ba pare rek mu wér ko ne ko bu yéexee tuuti ñu julli mooy ne julli gi ak xëdd gi soreewut maanaam fi mu paree xëdd ak julli gi soreewut loolu mooy tegtale ne ba tey yéexi xëdd lay tegtale laaj nañ kii ne ko diggante xëdd ak julli fajar num toll mu ne jëlee nañ ci Anas mu jëlee ci Zayd bin Saabit radiallahu anhu mu ne daan nañ xëdd ak yonent bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak teddangam ak màggaayam daan na lekk ak saxaabaam yi ba ca waxtu xëdd mu ne daan nañ xëdd ak yonent bi ñu jug jëm ci julli ma ne ko seen diggante ñaata la diggante fiñ noddee ak fiñ xëddee maanaam mooy fiñ paree xëdd mu ne kemab juróom fukki aaya maanaam danañ pare xëdd ba pare diggante bi fi ñuy ootee julli mu ne lu tollook juróom fukki aaya rek la loolu tim ba léegi dafay tegtale ne xëdd bi dem na ba ca mujj ba fajar xar li ci loolu باب بركة السحور من غير إجابة لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه واصلوا ولم يذكر السحور حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم فواصل الناس فشق عليهم فنهاهم قالوا إنك تواصل قال لست كهيئتكم إني أظل أطعم وأسقى أطعم وأسقى حدثنا آدم بن أبي ياسر حدثنا شعبة حدثنا عبد العزيز بن صهيب قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن في السحور بركة يا منتب قد barke daf cee nekk barkeeb xëdd mu ne solo nañ jëlee ci Abdullahi radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa oor jokkale saxaaba yi jokkale topp ko mu jafe ci ñoom mu aaye leen ñi ne ko yow da ngay jokkale koor mu ne man melu ma ni seen bind yi damay endu ñi may leexal di ma naandal ku nekk xam na ne leexal boobu ak naandal bi bu fekkoon lekk gi nit ñi lekk moom lay lekk naan gi nit ñi naan moom lay naan kon ba tey moom jokkalewut kon mooy dagg na waaye li koy lekkal mooy soxloo gim soxloo yàlla tabaraka wa taala moom dana ko doy wëlis fàttaliku sax xiif soxlaay àddina yi rek nit léeg-léeg mu am xabaar bu ko kontaanloo ba fàttee añ wala mu fàttee reer ku yàlla soxlaal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxla gi ko yàlla soxlaal ak dëgëral gi nga ko dëgëral mën na koo doy wëlis loo xam ne ni saxaaba yi ñoom duñ ko man mu ne jëlee nañ ci Anas bin Malik radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen xëdd ndax xëdd barke fa cee nekk ñu wax ne barkeeb xëdd mu ngi ci dana feeñ ci wàlli diine dana feeñ ci wàlli àddina barke bi ci njëkk ci wàlli diine mooy ne xëdd sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ku sib sama sunna bokkaloo ci man xam ne ku topp sunnaam ngir bëgg ko ngir topp sunnaam dafay tegtale ne ci moom nga bokk loolu barke la ñooñ ahlul kitaab buñ ooree ñoom duñ xëdd te uuteeg ñoom it ci sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ba tey xëdd mën naa dëgëral nit ki ci jaamu yàlla te lépp loo xam ne daf lay dëgëral ci lu baax loolu lu baax la maa la yatimu waajibu illa bi fa huwa waajibun dana sawarloo nit ki ndax ñi ragal xiif buñ xëddee loolu dana leen dimbale ci mën a attan
koor gi da leen dimbale ci tàggoog ñaaw jikko ndax wolof yi dañuy wax ne ñàkk ndékki dafay waral ñaaw jikko te ñu bañ a ndékki noonu te danañ añ xam naa ture yi lay wax dafay waral ñaaw jikko ndax buñ xiifee rek koo ci laal mu mer. am na benn mbokk fii am ko ne ma daf day wax waa këram ne leen weeru koor nag bu ma meree bu leen ma ko jàppee xiif bee ma jàpp du ma wax ni mu sant xëdd dana indi mën naa sax aji xëdd ji mu eewu heure boobu oote lekk saraxe ba tey loolu ku nekk xam na ne barke la heure yi xëdd heure boobu saa su mujj ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yàlla dafay def tëjal lii pour kuy baalu mu baal la kuy ñaan mu nangul la sa ñaan waxtu nangu ñaan la am na ñoo xam ne buñ dugalutoon xëdd ci mbir mi mën naa am duñ eewu ci heure boobu kon eewu ci heure boobu di ñaan ba tey loolu tim ku nekk xam na ne barke la eewu xëdd dana tax doo tarde fajar loolu ku nekk xam na ne barke la Baay radiyallahu anhu nee na xëdd daal barkeeb xëdd bu ci dara nekkutoon lu mooy booy xëdd da nga wax bismillahi te boo paree da nga wax alhamdulillahi loolu rek doy na barke kon amul benn sikk ne xëdd lu am barke la waaye lu gën a màgg ci barke yi daal mooy sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi koy topp ci loolu commencé lekk wax bismillah sunna yonent bi la boo paree nga sant yàlla yi nga xam ne moo la layal ci gannaaw xiif loolu it sunna yonent bi la te loolu tim tudd yàlla la te yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xam ne dañ koy tudd loolu lépp ay barke la allahumma salli ala sayyidina yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm